liñ ci mën a jàng ba tey mooy tërbiye gi yàlla di tërbiye ay waliyum ndax boo xoolee ci tukki bi géej gi Sëriñ Tuubaa suñ boroom tërbiye na ko fa tërbiye gu spécial boo xam ne ni mbooleem sikki bakkanam ayi bi bakkanam yëpp da ko cee setal ak lépp lu yellu ci moom rek lépp lu yellu ci jëmmam ju tedd yi suñ boroom da ko cee setal ba mu set wicci lu tax ngir mu def ko jaam bu mu nangu njaamam waaye mu def ko xaritu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon tërbiye googu mu ko tërbiye ngir mu def ko Abdullahi tax Abdullahi lu jafel ñun ñëpp ay jaamu yàlla lañ waaye jaam boo xam ne nii nangu nga sag njaam nañ la ko digale nga di ko defee ba yàlla gërëm la nangu ne ab jaamam loolu maqaama gën ko amul maqaama lu mu rëy rëy mënta weesu Abdullahi kon yàlla ci la ko defee jaamam def ko soppeem def ko dëkkandoom loolu nag lu jafe ngo loolu moom lu kenn mënta lijjanti lu ab dëkkandoob yàlla waaye rek mu def ko muy liggéeyukatub yonent sallallahu alayhi wasallam te sax ca di xaritam di dëkkandoob yonent sallallahu alayhi wasallam foo gisee sëñ Tuubaa xamal ne yonent baa nga ci wet gi foo gisee yonent bi xamal ne sëñ Tuubaa nga ci wet gi moo tax nga daa ñëw mu ne la xaar ma laaj sama borom dugg ne la sama borom neen loolu moom histoire mësu koo nettali ci xar baaxu benn wali wala leen loolu nag ngëneelu yàlla rek la ndax gis nañ ne suñ borom dañul di wax ak moom muy jékki-jékki di dégg kàddu ci mbooleem fi mu jaar ci tukki bi li tàmbaree Ndakaaru Dawme Mayomba Lambaréné bu demee bay def lu nar lu jaadul wala loo xam ne ni yellu ci jëmmam rek kàddu jóge asamaan ngir lan ngir tërbiye ko ngir yar ko yaru yàlla mi nga xam ne mooy dund sa du faatu moo tax sëriñ bi di wax ne tarbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysat ka tarbiyati xayyin sa yamut mu ne tërbiyeeg yàlla mi nga xam ne day dund te du faatu mukk yëmut ak tërbiyeeg mbindeef moo xam ne day faatu ndax daana wax ne moom sëriñ bi ne rabbaani rabbi fa ahsana ta'dibi suñ boroom yar na ma te rafetal sama yar sëñ bi ba tey ci loolu mi ngi koy wax ci wala xadd karam naa xasida wala xadd karam naa mi ngi ko taalife ca Lambaréné bañ fa demee ci caravane Mayomba bi dem nañ ci mbaar ma nga xam ne moom la defoon nga xam am mbaar dong ci la nekkoon ñetti at yëpp bu bëggee jàpp dem ca tefesu dex gi léeg-léeg mu dem jégg ba ca dex gi ci taatu ñaari mango yi def nañ fay escalier sax nga xam fa la daa jàppe fa la daa seetale ay yërëm ak lépp fa la ko daa dem ca Lambaréné ca ron mbaar moomee ci la defee xasida wala xadd karam naa ma ngi cey junj yar gi mu naan wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fii chahri mawlidi man fil bahri rabbaana maa ngi jubale sama xar kanam jëmale ko ci yàlla mi nga xam ne ak teralam dafa leer naññ ne fang teral gi ma teral ci weeru gàmm wi nga xam ne yar nañu ci géej gi ndax Lambaréné moom daa mujj tubaab bi yéeg waa dëkk bi ñëpp fonk ko di ko teral ba mujj na sax am njàppam sax dañ ko daan njëkkante di ko barkeeloo moom loolu ca Lambaréné nga xam ne ña fa dëkk ñooy waa Galwaa ca la mujj waxe ne àgg naa ci yàlla dëggi àgg nga xam ne kon lam doon sàkku am na ko li ñu naan fin du parcours spirituel ab doxam foofu la mate yàlla dogal na sax ku bokk ci waa Galwaa yooyu sax moo yéwénal barab boobu di mbaar mi bañ ba murid yi di fa dem di fa siyaaree ka barkeelu loolu rek da nga ciy dégg ne Sëriñ Tuubaa ay jeexeetam yépp yàlla da koo sàmmul ndax boo xoolee la ko wër lépp am ay nit waaye loola moom mbaar mam nekkoon ak la ca ëpp tàkk kenn day mel ne nit ñi dañ koy jéggi rek rabbaaniya rabbu wa ni'ma rabbi bi zikrihi wa xidmatil murabbi